xamante ni benn xadis bu yéeme sax allahu akbar subhanallah boo xamante ni soo ci médité nga xam ni allahu akbar lii yàlla rek ko mën subhanahu wa taala tiyaaba yi subhanallah allahu akbar màkkatal mukarrama fii ñu nekk xam nga en dehors de màkk kenn bu jullee tey exemple yow yaa ngi julli Sénégal pendant 50 ans yaa ngi julli mooy juróomi julli allahu akbar xam nga ñaata lay doon 91 500 plus ou moins 91 500 pendant 50 ans yaa ngi julli loolu lay doon mooy pendant 50 ans donc boo jullee yaa ngi am 91 500 julli xam nga boo jullee màkk fii subhanallah fii nii boo jullee fii nii ci xaram bi fii benn julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nga 100 000 julli 100 000 allahu akbar 100 000 t'imagines 100 000 yàlla rek a xam ne kon benn julli ëppale nga ku julli feneen subhanallah pendant 50 ans la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kan mooy raté lii benn julli nga am ci 100 000 allahu akbar allahu akbar allahu akbar